ما يغني من مولاي انت يلا بباح انا طالب الشيخ جسمولين ولي من مولاي يلا بباح يلا بباح ثم بارك سليم الشيخ حماد بالشكر حق حماية تبين رجوع
للعلي وهو الراجع سيد أحمد التجار ثم بكر سلمان سيدي فاجئ من الجوار ولو ربي جنجل بالشكر حق حماية قبيل الرجوع بالعلي والراجع فكلمة سيد أحمد التجار رضي الله تعالى وأنه عن نبي آمين آمين وأنا نفس يدد الإمام وقصد الولي كمدير شتجان ولاية شتجان ولاية نمر تدفن بني شتجان نمر تدفن بني والطفل لو شيء تجار لو خور بلو الجكران أمتارنا رمبان مويتار لو شيء تجار تنسى تجار وانا بدو يرمنا كل من سيد أحمد التجار وهذا yang kedua sering bang kedua Syekh wilayah menurut keflatannya Abdullah deh mukeflani timurnya yang syarif tijar lofar banjekna antarna rumdan moitar moijumya yang syarif tijar konsertijar يا شتى أمي وأنت من يعرف مسلم حقا شيخ تجار من سيد أحمد التجار أنا خذ الرواد من كان مولانا أحمد التجاري لما الولاية يوم شرفوا تجار مخلوق من جتنا أمتارنا ونبيان ويتار ويتار من شرفوا تجار من شرفوا تجار ونبيان أمي وانتفضل من يعرف مسلم حتى شيخ تجار أنا طالب الشيخ أفيق من بدر مولانا سيد أحمد التجاري والنبي آمين قلبي صلى النجاي فمان بيننا ودرجة ولا يكون طالب الشيخ خلا خلوني شيخ تجار وانا بسكت الخوف وليمت وافاس جنت نمام يدخ تابع يجي اي ناس بسكر كل جس تابع الجنة يبور يوم سبب كل جس تابع الجنة يبور
daal di yéemu ci yow naan la Seexu Tijaan Chérif yàlla loolu dafa yëngu ñu wax ko bay daal Cheikh sa lay dafa rëy kenn xamul sa tërmoo wala moo dem kuy law li yaw yaa ay sa Tijaan wi lay buur bi ko moom ci jëf la ko neex moo def la ngay yow Seexu Tijaan ay Seex Tijaan loo xool banal jekk naa am taar naa lu mu doon mooy taar ba ay jëngi taar moom Seexu Tijaan dem Seex Tijaan xool mu ko yërmande bu fi dama bëgg Mawlaana Seydi Ahmad Tijaan xool mu ko yërmande yow Seex Tijaan ak ñeewante sunu mën ne ñun yaa di sunu sëriñ ak ay Seexu Tijaan Seex Tijaan te sax su ko yàlla du am baax na di yow Seexu Tijaan ay sama waaja Seex Tijaan Seex Tijaan Seex Tijaan Seex Tijaan Seex Tijaan Seex Tijaan ñëpp ñu ngi maagal Seydi Ahmad Tijaan Seex Tijaan wilaaya moom la ca def la ko ne ma def la ngay yow Seexu Tijaan loo xool bala nekk naa am taar naa lu ne roy taar ay jëmmi taar moom Seexu Tijaan tey Seex Tijaan xool na ko ci yërmande ak ñeewante fu ma mën a ñu yaa di suñu sëriñ xaqan Seexu Tijaan Seex Tijaan Seex Tijaan Sëriñ xanaa yi bulóoni keroog bu saa taxawee ba suñ talee ñun sàmba naay ay yëngal ñun gaa yi Tijaan la ko tawee seet seeni baaraam yi riitu ndax li mu ne dara si doon tey ñu sooyee ñeema Tijaan mi na diggante tanaay ñu ñam mi yaa yàlla ay ñun ñaari Tijaan su ko defee ci Seydi Ahmad Tijaan تعليم الشيخ بسيط نبت سيد أحمد التجار فاعلا سويت قلت حينا فلما بالجبل أي بتحجيقا لتوقع
Thank you.
لخيك